salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen ziar bi wér yéen ci jàmm baax alhamdulilah ñu ne dañoo amoon fi benn question mooy ndax koo xam ne amul jàpp ko amul jàpp ndax mën naa laal kaamil koo xam ne amul jàpp ndax mën naa laal kaamil waaw loolu laa bëggoon a xam ak ba xam ki nga xam ne dafa amee janaaba waaw ki nga xam dafa takk sobe ndax kooku tamit mën nay jàng alxuraan comme mu koy tari wala yu ni mel loolu it bëggoon naa ko xam. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw nuyoo bu sell boobu day mel ni mbokk mi dafa laaj ba xam dina dagan ci ab jullit mu daldi laal kaamilub alxuraan te amul ak njàpp mooy amul ak laab. ci question bu njëkk boobu liñ ciy tontu mooy yellul mooy daganul ci ab jullit muy laal kaamilub alxuraan te fekk amul ak njàpp bu dee talgu gu ndaw gi la waaye tam yell na ci moom bu fekkee da koy tari mooy dagan na mu tari ko te amuluk njàpp kooku waaye li nga xam ni moom la ñuy tere mooy ki nga xam ni dafa laabul ba pare di laal kaamilub alxuraan ndax alxuraan moom ni nga xam ni yàlla suñ borom noonu la ko waxee mooy kenn waru koo laal lu dul ñi nga xam ni ñu laab lañ kon loolu moom mooy tontu bi nga xam ni moom lañ ciy joxe. ñaareelu question bi tamit mu laaj ba xam ki nga xam ni dafa amee janaaba mooy dafa am tojtal gu mag gi ba xam war naa laal kaamilub alxuraan wala war naa mën a jàng alxuraan kon moom tamit day mel ni loolu nga xam ni moom mooy jàng alxuraan googu donte tari la sax yellul ci moom mu def ko ci jamono bi nga xam ni moom la amee janaba boobu lu dul mu sangu ba pare ba janaba boobu wàcc ko ngir mu mën a soog di jàng alxuraanul karim donte ne da koy tare kon laal moom waxuñu ko. kon ci loolu liñ ciy leeral mooy ki nga xam ni dafa am ak sobe boo xam ne bu yàgg la ci moom lu mel ni ci côté soxna yi ci jamono bi nga xam ni dañuy gis règle par exemple ak bi nga xam ni dañoo yore deretu wasin mooy alxaydu wan nifaas ñooñu ci jamono boobu may nañ leen ci ñuy tari alquran mooy ci jamono boobu nga xam ni ñoom seen janaba boobu am nañ ko waaye ci lu dul kaa yooyu mayuñu kenn mu daldi muy tari alquran te fekk ni amagul ak laab ci sangu waaye bu fekkee nag ki nga xam ni tojtal gu ndaw gi la moom mën naa jàng alxuraan waaye laal kaamil bi lañ koy tere kon loolu mooy li nga xam ni mooy précision yi nga xam ne am na ci diggante ki nga xam ne amul ak njàpp ba xam mën naa jàng alxuraan mën naa laal kaamil moom mënta laal kaamil waaye mën naa jàng alxuraan waaye ki nga xam ni nag dafa amee janaba moom mënta jàng alxuraan donte ni da koy tari waxantuma la ak laal kaamilub alxuraan lu dul ci ñaari cas yooyu nga xam ni moom lañu préciser mooy képp koo xam ne am na ak ñàkk a lab warul ci moom muy jàng lab gu mag ñàkk a lab gu mag mooy tegtal mooy janaba yellul ci moom mu daldi muy jàng alxuraan donte ni da koy tare kon loolu mooy li nga xam ne leeraloon nañ ko ci laaj bi nga xam ne mbokk mi laaj na ko si